asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaate yéen xibaar ci xibaaru météo di leen xamal ni kat sedd bi samp na bu baax a baax a baax parce que temps yi yëpp daanaka bëccëg bi du ñu am jant bu fenk parce que ay niir la ñuy am lu ci bëri seddaay bi mi ngi fi seddaayu guddi gi ak seddaayu bëccëg bi mi ngi fi ba tey tar ci réew mi taw ci côté géej gi jëm ba ci côté sow réew mi ak même digg réew mi sax fajar gi dina xaw a sedd noonu ñu xool ko bu baax nataalu niir ci Afrique sowu jant lu ñuy gis nataalu niir boo xoolee ay niir yoo xam ne na wàllu jóge ci géej gi dugg ci biir réew mi da ay niir yoo xam ne dina gën a takku ci côté bët gànnaar réew mi ak côté Mauritanie li ci des yëpp asamaan su leer nañ ko am par yenn saa mais niir yi dina takku bu baax ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy côté seddaay bi d'abord fa mu gën a seddee kat Mbuur la mu am fukki degré ak juróom Ndakaaru tamit na sedd na am fukki degré juróom-ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Podor fukki degré juróom-benn ñu am ko Matam li ci des yëpp tam ñaar fukki degré daanaka duñ ko am ci gox ko xaan yu bëri Thiès rek la ñu am ñaar fukki degré mais li ci des yëpp fukki degré juróom-ñett ak fukki degré juróom-ñeent la ñu am ci digg réew mi bët gànnaar réew mi ba ci penku réew mi Tamba na am ñaar fukki degré mais li ci des yëpp seddaay la ñuy am ci fajar gi jëm ci guddi bu ñu xoolee bëccëg bi nag nu muy demee maanaam bëccëgu talaata gi tàngaay ba tey fesul parce que asamaan si kat dina niir par yenn saa yi mu niis par yenn saa yi tam ñu am jant bi mais niis bi mooy gën a ëpp parce que li ñu am daanaka fa ñu gën a tàngee fanweeri degré ak juróom benn la li ci des yëpp ñaar fukki degré lu tegal la ñu am surtout ci Ndakaaru foofu mooy gën a féex parce que boo xoolee guddi gi du sedd bëccëg bi tam du sedd bu baax du tàng bu baax bët gànnaar réew bi fanweeri degré ak ñeent la ñu am fanweeri degré juróom benn ñu am ko fële ci Sédhiou ak asamaan soo xam dina leer bu baax ak jant bu fenk li ci des yëpp ay par yenn saa yi niir par yenn saa yi ñu am asamaan su leer fële ci Louga am fanweeri degré ak ñeent fanweeri degré benn ñu am ko ci fële ca Ndar bu ñu demee ba ci penku bi maanaam bët gànnaar bi ak penku bi mu am fanweeri degré Podor fanweeri degré benn Matam fanweeri degré juróom ñu am ko Bakel bu ñu wàccee ba ci suuf Tambacounda am fanweeri degré juróom benn Kédougou mooy gën a tàng tuuti mu am fanweeri degré juróom ñaar mais du weesu ñeent fukki degré donc bu ñu ko tënkee mbokk yi tàngaay bi daanaka wàññeeku na bu baax fan yi ci bëccëg bi mais sedd bi nag mu fës na lool sedd bi daanoo sama mbokk njóobeen nañ bàyyi xel bu baax ci fajar gi jëm ci guddi parce que sedd bi dina takku bu baax surtout ci sow réew mi diggante Ndar ba Ndakaaru biir réew mi tamit dina xaw a sedd du Mbuur daal mooy gën a jël regard dina am fukki degré juróom benn li ci des yëpp ay fukki degré juróom ñett ak ñaar fukki degré par yenn saay donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam